Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. li ñu gis ci Falémé bi jéggi na dayoo te jur na ci ñoom njàqare ak tiitaange niñ ko xamee Falémé dafa bokk ci ndox miy ñëw dugg fleuve Sénégal te fleuve Sénégal la ñuy naan ba ci Dakar rawatina nag bu ñu nekkee ci ay projet grand transfert bu war a jógee jëlee ndox ci lac de Guiers mi di manqué ci fleuve bi war a dem alimenter lu toll ni Touba Thiès Mbour ak Dakar nga xam ne la ëpp ci population Dakar ci population urbaine bi ci ville yooyu la gën a nekk. donc loolu moo tax ñun mënuñoo seetaan lenn loo xamante ne mën na jural askan wi loraange ci rek ay nit di ut alal ci loo xamante ne seen ci kaw seen poche rek lañ ko jëmale. ñun dañu nekk di wattu askan wi ci seen wér-gu-yaram waaye di wattu tamit lépp loo xamante ne ci biodiversité la bokk maanaam garab yeeg yeneen yi mbéy mi nga xamante ne ñaa ngi fi doon def càmm gi ak lépp loo xamante ne ñii fi dëkk moom la ñu doon yaakaar gannaaw orpaillage bi pour dund ak faj seen aaju ak seen i toppatoo seen njaboot. bi ma fi ñëwee nag sama xel dal na ci ni ma gisee autorité administrative yi muy gouverneur yi muy préfet yi ak élus locaux yi mais surtout force de défense et de sécurité muy armée gendarmerie police eaux et forêt ba ci sax brigade nationale des sapeurs pompiers ci engagement bu ñu am ci jëmal ci terrain bi décret bi nga xamante ne jël nañ ko en conseil des ministres. bu lu ko weesu nag mooy ñu ngi waxtaan ak suñu doomu ndey yi nekk Mali ak Guinée ndax bu dee dañoo tere suñu côté lépp loo xamante ne dafay polluer Falémé ndax gis nañu produit orpaillage bi li ñu ciy def muy cyanure muy mercure te gis nañ tamit loraange gu muy andi ci jur yi ak doomu aadama yi. waaye ci beneen côté bi melul noonu kon résultat yi ñuy ut tamit boo moytul bu waroon nekk téeméer boo moytul boo juróom fukki rek lañ ciy am kon waxtaan boobu dinañ ko wéyal te am yaakaar ne suñu mbokk Mali ak waa Guinée dinañ ñu dégloo xel gu tax ñu comprendre enjeu yi tax ñu jël ndogal yi nga xamante ne pour ñun nécessité la ñu jël ko jàpp nañ sax c'est vital pour lépp loo xamante ne askanu Sénégal la ndax ndox gu ñuy naan fépp fu muy jógee war nañoo fexe ba fu muy soqeekoo ba fu ñu koy naanee mu doon loo xamante ne watu nañ ko ci sell na ak mën na dugg ci yaramu doomu aadama te du andi loram